na yéen ñu ngi sant bu baax a baax ci teewaay bi ñu teew ci barab bi. mu yóbbaale cantuk Cheikh Abdoul Ahad ak mboolem mbokk yëpp rek. teewaay bi daa mel ni lu baax rek moo ko waral ak xam-xam rek tamit moo ko waral. ak it bëgg sëñ Abdourahmane Mbacke rek te yàlla tax. nee na daa mel ni li ñu dajale fii nag moom day loo xam ne dund bi yëpp ci la ko jeexal. muy gëstu xam-xam ak di ko tasaare te yàlla rek tax. nee na daa jóg rek jógaale noonu. nee na mosu cee dem tamit ba mu yàgg mu jàpp ne daa war a yem foofu ndax daa jàpp ne dundam lépp rek ci xam-xam la ko war a def te lépp rek mu def ko ci xam-xam. nee na daa mel ni ba mu koy soog a tàmbali di ko bëgg a yaatal nii xawoon naa jafe lool ci jumtukaay yi yaatalukaay yi nii. nga xam ne booba daanaka nit da ko daan soxla ñëw fanaan ay fani fan ñu koy defaral ay kaset rek. waaw teewut nee na mu am pas-pasu wut koo xam ne si nii daanaka la muy tarbiyoo mooy ku ñëw ngir loolu rek da lay booleeg moom mu toppatoo lu demee noonu ba nga xam ne si nii la nga ja soxla dem ko am. nee na mbir moom bu yàlla taxee rek yàlla dala cay gàttandu fekk si. nee na moo waral yaatal gi daa mel ni daa am ak jàppandi lool ba agsi ci ñun ñii. waaw nee na na ko ku baax ko doon wax rek sallallahu alayhi wa sallam nee na xamal kenn ba mu jaare ci yow rek nee na daanaka jar na àdduna ak li ci biiram. waaw nee na li sabab teewaay gi fii nag moom daa mel ni moom waxut kenn nit rek waaye ay junni nit rek ñu ngi jariñu bu baax a baax sax. kon mi ngi soññee bu baax a baax di soññee mbokki taalibe bi yëpp ci yaatal gi ku ko mën rek nga gën koo yaatal bu baax a baax loolu rek moo doonoon yitte Cheikh Abdourahmane rek. waaw bu fàttalikoo daaw biñ fi ñëwee am na carte mémoire yu ñu joxoon sax ngir bëgg mu tas ci daara yi bëree bëri ba am naa yaakaar ni sax ñu ngi koy yaatal bu baax a baax noonu rek leen ab soññee ko. nee na ñi teew it mel na ni teewal nañ ñi teewut ñëpp rek. waaw ndax xam naa yéene kenn ku nekk rek amoon nga yéene teew waaye jamono bi daa baaxoo rek moo tax xam naa waaye ñi teewal nañ ñëpp. ngi sant bu baax a baax ci jëf ji. nee na it bu soobee yàlla dina àgg ci liggéeyab sëriñ bi ci daara ji insha allah yàlla na ko yàlla nangu te ful ko. ba fu yéene yi àgg rek jëf yi man faa àgg insha allah
barkalla nee na ñu ngi sant bu baax a baax a baax nee na jéego yëpp yal na ko yàlla def jéego yiw ak ngërëm nee na rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax a baax nee na daana ko ànd ak ñun fu ñu toll rek insha allahu rabbi waaw ñaan ñu ko yéene bu baax a baax insha allah fu ñu toll rek ànd ko moom insha allah jërëjëf nee na kenn ku ne jàng Faatiha fukki Ixlaas ak benn allahu min kulli karimin akramu mi ñetti yoon sakooru raajo benn yoon ñu fayoor ko Sëriñ Abdourahmane Mbacké bu ñu noppee ñu jàng ko baamtuwaat ko fas ci taalibe bi ñu nangu njëggalu yàlla sunu borom mujj bu rafet ngërëm la gën a mat incha allah.